wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. li ñu njëkkee nag ci atelier bi bi ñu tàmbalee waxtaan bi nga xam ne thème bi mi ngi jëm ci assistance au daara ñu tuddaale ci lu jëm ci carte ndongo ak sëriñ daara lu mel ni ay carte CMU waaye njëlbeenu waxtaan wi liñ ci seetlu rek mooy jafe-jafe bu njëkk bi daara am digganteem ak état dafa am jafe-jafe bu ciy feeñ muy ay malentendu ku ci ne ñàkk comprendre sa morom su état ñëwee xalaat ne dafa war a jàppale daara mel ni ku ko yërëm daara it léeg-léeg mu nekk ci position boo xam ne day mel ni moo yërëm état ndax niñ ko xamee nit boo ko bëggee jàppale da ngay dund ak moom la muy dund waaye am na noo xam ne boo ko ni bëggee doxale compréhension du am donc jafe-jafe boobu day am donc ñoom loolu lañ gën a souligner li ci jiitu mooy ñàkk am compréhension boobu nga xam ne absence de communication dina ko waral su ko defee sëriñ daara yi tamit ba tey ci malentendu boobu li ñu jàpp ne bokk na ci li koy waral mooy maanaam léeg-léeg da ngay gis waxtaan woo xam ne dafa soxal daara au lieu que ñu dem directement ci ñi yor daara ñooñ daara waxtaan ak ñoom pour indi solution duñ ko def dañuy jékki-jékki rek woo ab njaay cartable koo xam ne min na palais wala min na autorité yi mu recensé daara yoo xam ne ca cartable am lu mat junniy daara da koy téye ca cartable am lu ñu wax moom mu teewal fa daara yëpp te waa daara xamuñu ko sax wala boo xamul dëgg-dëgg waxul dëgg-dëgg luy soxal ñooñ daara jafe-jafe yooyu nag yàgg naa indi incompréhension ci diggante nguur gi ak ñi yore daara yi ba tax na ci wàllu woowu li nga xam ne bu ko état defee ci jege gi mu war a jege daara bu ko defee dëgg déggoo dana ci mën a am donc foofu nag ñu mel ni yenn kuréel yi nga xam ne ay nitu diine ko yor doon doomu dëkk bi ñu xam leen suñ ci doxee ay jéego dina bokk ci nga xam ne ay solution lay doon luy yombal diggante état ak ñooñ daara. beneen jafe-jafe bi mooy tey ñi nga xam ne dañuy yëngu ci daara boo tuddee école yi da ngay gis ne am nañ statut tey jii boo demee ci école di nga gis ne kii dañ naan primaire la nekk CI la nekk CP ba am certificat bu génnee ñu ne nangam am na diplôme sangam léegi daara nag statut boobu moom amu ko amul ci tënkin wi noo xam ne nii am na mandarga buñ ko defal boo xam ne di nga leen mën a ràññee comme niñ ko defalee école tubaab bi loolu nag bokk ci ay jafe-jafe yoo xam ne li koy solutionné dëgg-dëgg mooy lu mel ni ministère de l'éducation gën a rapproché wu ak ñooñ daara xool bu baax nan la ñuy fexe ba bàyyi xel daara yi ci fànn boobu donc loolu nekk ñaareelu jafe-jafe bi nga xam ne seetlu nañ ko ci foofu yi tamit ñu ngi ciy nuyuwaale maître Ousmane Seye moom it di ku xarañ ci wàllu yoon indi na fa ay explication ci wàllu statut yooyu bi ñu demaatee ci beneen poñ bi mooy daara yi pour nga mën leen a jàppale dëgg-dëgg il faut nga xam leen cartographie des daara maanaam ñàkk gu ñu xam daara yëpp seen tolluwaay seen ab lim fa ñu féeteeg fañ nekke ak gox ya nga leen di fekk loolu ab jafe-jafe la boo xam ne lu am la loo xam ne pour dimbali leen dëgg-dëgg day aaju cartographie boobu noonu am ci fànn boobu nag pour mu mën a am day nécessité day soxla base de données boo xam ne nii ñooñ daara dañ leen koy defal daara bu ne ñu xam nangami ndongo ya fa nekk xam dëkkuwaaye na mu toll ñu xool nag par rapport ak lañ manqué nuñ leen ciy mën a jàppalee donc recensement boobu day doon loo xam ne lu mënta ñàkk la xëy na liñ ci mën a jàpp rek comme solution mooy am na kuréel gu ñuy wax global solidarité initiative GSI boo xam ne ànd na ak rabita bi ba jot na cee def ab recensement diggante 2016 ba 2018 recensement boo xam ne daara yi ñu ngi toll ci 1524 yoo xam ne ñoom saytu nañ ko ak ña fay jànge toll ci 127822 ñoo xam ne ay ndongoy taalibe lañ xam naa tamit kuréel googu sax mi ngi sàkku ci Touba ca kanam ñu fexe lëkkaloo eggali liggéey boobu ngir gën a mën a jàppale ñooñ daara yi. beneen jafe-jafe bi nga xam ne daara yi am nañ ko mi ngi jëm ci wàllu hygiène daara yi maanaam wàllu cet gi ak seen wàllu wërgu-yaram foo xam ne mbooloo fay tase foofu yu mel noonu léeg-léeg ay jafe-jafe day am nguur gi nag am na benn programme boo xam ne tëraloon na ko CMU daara ñu defaloon ko jagleel ko daara yi ngir fexe ba
sëriñ daara yi mën a profité ci li école yi am nga xam ne ndongo bu ci ne di nga mën a faju te 1000 francs lañ ciy fay. loolu tamit am na kuréel goo xam ne nii mi ngi fi sëñ Abdoul Aziz Mbacké Majalis mi ngi ciy yëngu bu baax goo xam ne def na ci ay jéego ba sëñ Muntaxa sax jotoon na ci dugal loxoom ba joxe woon na ci lu tolloog 20 millions. am na yeneen donateur yu ci joxe lu tolloog 6 millions ak chef d'agence CMU bi joxe woon lu tolloog 5000 cartes buñ ko xaymaa mu tolloog 31000 cartes yoo xam ne daara yi war nañ koo profité. kon nag mu doon loo xam ne nii li ñu gën a neex ci liggéey bi mooy séminaire yu mel nii buy am li ci ëpp ay waxtaan lay ñuy dugal ci tiroir waaye ci biir waxtaan bi ñooñ daara seetlu nañ ne am na ay jéego yu am te jéego yooyu ñu ko def ci daara lañ bokk. lii nga xam ne sëñ Abdoul Aziz Mbacké Majalis dox na ko am na ci projet yoo xam ne daanaka pare na doxal ko rek tëral ko rek moo ci des ba ci financement yi mu laaj am na loo xam ne jot na fee am kon nag loolu luy yombal ab liggéey la liggéey boo xam ne la ca war a dem lu ci ëpp am na ci loo ci fàggu bokkut ak liggéey boo xam ne da nga koo xalaat rek war a sàkku ji nag la koy financé donc loolu tamit ab avantage la boo xam ne nii buñ ci góorgóorloo rek nos ko mën nañu am yaakaar ne dina am soppeeku yu am jëm ci wàllu daara donc kon ci wàllu hygiène ak sécurité bi il faut ñu fexe ba daara yi ñi formation yi nga xam ne dees daara yi dañ ko daan def nga xam ne dañuy ñëw cib daara former fa koo xam ne bu ndongo yi tawatee moo xam paludisme la wala yenn tawat yi moom dana ko mën a faj dana yombalal daara yi seen nekkin te loolu lu ñu war a bàyyi xel war koo saafara la loolu nag am na benn programme boo xam ne it kuréel googu def na ko mu jëm ci médecine ab application la boo xam ne day topp taalibe yi nga xam ne dañ leen di faj ñi tawatoon ñuy def suivi bi ba nga xam ne dañuy neex a xàmmee faj leen day yomb ndax dañu xam fañ toll ci wàllu wërgu yaram. beneen mbir bi mooy bu sëriñ daara yi jàngalee ndongo yi ba ñu war a toll ci yenn at yi léeg-léeg ñu ci bëri dañuy génn te duñu am métier. jàng xam-xam ba mokkal ko lu baax la waaye ñëpp mënuñoo doon ay sëriñ daara foo mu am ñoo xam ne dañuy yëngu ci leneen loolu nag doon jafe-jafe bu rëy boo xam ne léeg-léeg sëriñ daara yi dañ koy jànkoonteel ndax ñoom mën nañoo def ci bopp nit ki xam-xam mën nañ koo jàngal waaye nag li jëm ci wutal ko liggéey nag wax dëgg loolu état la war wala boog ñi nga xam ne yenn organisation yi nga xam ne seen loxo jote na seen ginnaaw moo tax ñu xalaatoon ne lu mel ni ay centre de formation professionnelle war nañ koo def yoo xam ne dañuy gunge ndongo yi même bu fekkee ne ndongo bi mën nañ ko koo teel a tàmbalil li jiitu muy génn ci daara yi ñu fexe former ko ñenn ñu former leen ci aviculture ñenn ñi ci fibre optique ñenn ñi ci lépp loo xam ne bu ñu génnee rek buñ ca yëngoo danañ mën a teral seen bopp te yenn jafe-jafe yi du ci am ndax ku xool rek fan yi ci internet bi di nga gis vidéo yoo xam ne nii da ngay gis ñoo xam ne ay defkatu ñaawteef lañ leen di tuddee waaye li ci ëpp boo leen laajee ci daara yi lañ jógee léegi nag li waral loolu am mooy dañ leen a waroon a teel a récupérer utal leen am xëy utal leen fu ñu mën a yëngu ba du ñu tal leneen loolu nag il faut ñu jàppale ci bu baax sëriñ daara yi loolu solution biñ ci indi tamit mooy defar rek ay centre de formation yoo xam ne nii day gunge ndongoy daara yi loolu tamit am na projet boo xam ne nii taxawal nañ ko ci boo xam ne kuréel gi may wax nii moo ko taxawal boo xam ne formation bi dina am formation en fibre optique ak yeneen matières yoo xam ne nii lu tolloo 400 ndongo daara mën nañ koo jël wala lu ko ëpp 400 ba 500 yoo xam ne nii fi mu toll nii daanaka projet bi su fekkoon ne dañuy koy fayal élève bi ku ci ne di nga war a fay 400000 ba 600000 waaye projet bi am na bonne volonté bu jël en charge loolu yëpp da ci des rek mooy tànn ña ca war a jàngi loolu tamit Touba ca kanam am na rôle bu mu ci war a jouer ak commission bu mel ni scientifique et culturelle ñu def recensement bu wóor xool ñi nga xam ne yittewoo nañ loolu teg ay critères yoo xam ne ci la ñuy tànne ñooñu ba nga xam ne ñooñu dinañ mën a profiter bu baax ci métier yooyu ngir nag taxawaalu beeg kii bi mën a wàññeeku ñooñu mën a amum xëy mën a dugg bu baax ci société bi. beneen jafe-jafe bi nga xam ne tamit ndongo daara yi ak sëriñ daara yi dañ koy am mooy da ngay gis sëriñ daara boo xam ne kër gam dëkk mooy daara ji kër gam dëkk mooy daara ji daara ak kër ñaari mbir la yoo xam ne waruñoo bokk donc am na ci sëriñ daara yoo xam ne dinañ soxla lool ku leen jàppale ci wàllu dëkkuwaay loolu nag commission sociale bu Touba ca kanam
mi ngi ci def taxawaay bu am solo waaye dañoo xalaat ne bi ñu waxtaanee bu ñu lëkkaloo ak commission sociale boobu ay logements sociaux war naa mën a am pour sëriñ daara yi ñu jàppandal leen ko ba nga xam ne ñoom tamit seen xel dana dal ba li ñuy xam-xam bi ñu yor ñu mën koo def ci boppu xale yi waaye bu dee da ngaa ne ci yenn jafe-jafe yi li war dëgg pour nga mën koo def ci boppu xale yi day jafe donc ci wet googu sëriñ daara yi war nañ leen a jàppale ci ay dëkkuwaay yoo xam ne nii dana leen jàppale bañ xaajale dëkkuwaay bi ak kër yi ak jàngalekaay barab bi ñuy tàggate xale yi mu bañ a doon benn donc loolu tamit bi ñu xoolee projet yi ñu def ci yi ñu war a tàggat xale yi dañ cee boole lu ñuy wax brique écologique yooyu ay brique la yoo xam ne mooy gën a jàppandi fi newoon ñu ngi koy defee am na base bu ñu koy defee ciment ak matière bi jàpp ma ko xam naa sëñ bi bu ñëwee dina ko gën a leeral loolu buñ ci former jeunes yi buñ demee ba war a tabax daara yi ñooñu nga formé woon dinañ am liggéey ndax dinañ mën a ñëwaat tabaxaat daara yi ma xam ne daara mooy jàppale daara donc formation yooyu noonu ñu xalaat yëpp ndongo daara yi lañ xalaat ne ñoo ko war a def waaye bu ñu fa jógee it ca daara lay delluwaat mu doon ay projet yu am solo pour liggéey bi. leneen li ci wàllu protection des droits maanaam ci sëriñ daara yi léeg-léeg nga dégg démb rek bi ñuy waxtaan rek am nañ sëriñ daara boo xam ne dañ ne ñu ngi koy bëgg a yóbbu ci yoon ak yu demee noonu léegi sëriñ daara yi jafe-jafe bi ñuy am mooy bu yoon taxawee ñoom yoon bi ñu xam mooy yoon bi yàlla tëral te yoon boobu mooy yoon bi tax ñuy wax yoon dëgg-dëgg waaye yoon bi nga xam ne mooy yoonu Sénégal nag nga xam ne ay tubaab a ko tënk ci seen façon yi tënkin ak ci seen yoonu bopp boo xam ne bokkut ak yoonu alxuraan bi yàlla digle loolu bu taxawee ñëw daal seen kaw tey nekk ci dëkk boo xam ne ñi fi nekk li ci ëpp ay nitu diine lañ wax waaye nag dëkk bi république la boo waxee ñu ne la laïcité la kon day baax sëriñ daara yi tamit Touba ca kanam ut ay avocat yoo xam ne dañuy taxaw nag bu lu mel noonu amee ñu nag taxaw janoo ak yoon woowu xamal leen ne nag ñii ci réew mi lañ bokk am nañ ay droit loolu moo waral Touba ca kanam xalaat na ab pool d'avocat boo xam ne ñooy jàppaleen sëriñ daara yi ci lu mel noonu di leen conseiller fu ñu war a taxawit ñu wax leen doxalin biñ ci war a jël ba nga xam ne yoon du mën a dal seen kaw wala bu koy defit day fekk mu doon loo xam ne njuumte googu lu avéré la lu am la loo xam ne kenn mënu ci dara waaye ni ñuy faral di def daara yi nga xam ne yenn ONG yi wala yenn organisation yi ku ci bëgg a dal ci daara rek day am foo jaar yooyu tamit ñu fexe ba jàppale ñooñ daara yi ba nga xam ne lu mel noonu dootul amati donc loolu moo tax ba ab pool d'avocat dina am boo xam ne ku mel ni sëñ maître Ousmane Seye dina ci bokk maître Assane Dioma Ndiaye ak ñeneen ñoo xam ne dinañ taxaw du yem sax ci daara yi waaye Touba ca kanam lépp lu yittewoo ci wàllu yoon ñooñu dinañ leen mën di defal di leen conseiller di leen jox xalaat ci fànn boobu mu doon waxtaan boo xam ne bi ñu ko defee nag liñ ci tënk yëpp lu ci nekk indi nañ solution yi waaye tamit lu ci nekk am na chronogramme bu ñu sañoon daal bu fekkee amul benn rëq-rëq ci biir 2021 2022 activités yu bëri dina war a mën a am jëm ci daara yi commission scientifique et culturelle bu Touba ca kanam tamit jotoon naa def liggéey bu am solo mu jëm ci formation sëriñ daara yi ñuy sàkku ñoom it bu ñu leen di defal formation moo xam sax ba ci droit bu ñu leen di conseiller ñu defal leen ko ci langue nationale langue bi ñu xam ñoom pas langue nasaraan bi mais ñu defal leen ko buñ ko dee wolofal ñu wolofal ko ci biir loolu sëñ Cheikhouna Lo volontaire na ci nee na bépp formation bu ñu war a defal ndongo daara yi moom volontaire na ci traduction ba mu defal leen ko ci làkk bu ñu ko xamee maanaam ñu wolofal ko loolu tamit lu am solo la ñu ko ci sant bu baax a baax kon xam naa dañuy bañ a téye kàddu gi lu bëri lottu nañ lool sax ci indi xalaat yi fa ñëwoon yëpp liñ ci doole rek mooy bi ñuy def waxtaan bi boolewuñ ci woon lu jëm ci wàllu école yi léegi nag am na ñu ma wax ne dañoo xalaat ne lu mel ni Rawdu Rayaahiin war nañoo koo jege waxtaan ak moom ba teg programme boo xam ne tey ñi ngi tabax université waaye école yi war nañoo dëppale seen programme ak lay am ci université ba ñu bañ a bàyyi rek ku ci ne nga xalaatee nu mu la neex jàngalee nu mu la neex waaye ñu teg njàngale mi ak njàngelin mi ñu teg ko ci yoon kon xam naa ñi ngi ziar ñëpp di sàkku rek sëñ Abdoul Aziz Mbacké xam naa li ci des yëpp mu gën koo mën a leeral. benn bi junj nga ko mooy xayma bi nga xam ni tàmbali woon nañ koo xayma daara yi nekk ci Touba muy liñ naan ci tubaab
cartographie géolocalisée des daara de Touba muy liggéey boo xam ni am na kuréel boo xam ne ñun ci ñi ko jiite la ñu bokk tàmbali woon nañ ko ci ndigalu xalifa yi fi nekkoon sëñ Sidi Mokhtar suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem ñu jotaa ci tam ndigalu Cheikh Ahmadou Mountakha ñu ñaan suñu borom gën a dëgëral taxawaayam ñu ànd ceeg raabita bi ba yàlla def ñu xayma daara yi nekk Touba xam seen toogin liñ naan géolocalisation ñu fexe ba xam fi ñu nekk ci carte Touba loolu liggéey boobu defoon nañ ko ba amoon ci 1524 daara muy junni ak juróomi téeméer ak lu teg ci ay daara ci biir Touba toll ci 127000 ak lu teg ci ay ndongo daara muy daanaka téeméeri junni ak fanweer ci ay ndongo daara ginnaaw bi sax liggéey bu mel noonu def nañ ko Ndakaaru muy 4 départements yi fa nekk nga xam ne Ndakaaru li muy rëy rëy 2042 daara lañ fa am muy ñaari junni ak lu teg loolu nag liñ ci gis te muy lu am solo lu mat a xam mooy ndekete Touba mooy commune bi nekk ci Sénégal bi ëpp ay daara kon loolu am na ab jàngat bu ñu ci mën a def ci ni ndeke Serigne Touba liggéey bi mu doon liggéeyal suñu borom ci alxuraan ak lim ne suñu borom rafaatal na ko alxuraan ñun gëstu yu ñu def wane na ni kon Touba mooy commune bi ëpp daara ci Sénégal liggéey bu am solo boobu nag dañ koo bëgg a wéyal def ko ak Touba ca kanam ndax xayma wala gëstu boo ko defee muy ñaar wala ñetti at bu jotee da nga ko war a yeesal ndax diggante bi li fi dolli ci ko ay daara kenn xamul lu mu toll li fi dolli ko ci ay donga daara kenn xamul lu mu toll kon liggéey boobu nañ jàpp ni incha allah ci loxo Touba ca kanam lañ koy teg nga xam ne bu ci yàlla àndee bu fekkee li ñu tënk ci ndaje mi jëmmal nañ ko 2021 bii ñu jëm incha allah Touba ca kanam dina ànd ak raabita bi nga xam ne moo lëkkale sëriñ daara yi ci ndigalu Cheikh Modou Mountakha ak ci ki mu dénk daara yi muy sëñ Mamor sëñ Mamor bu sëñ Fallou ñu defaat gëstu boobu fexe ba xam Touba fi ñu toll nii ñaata daara moo fi nekk nan la daara yi toogee ñaata li mu dong yi nu mu tëddee yan jafe-jafe la ñu am ak lépp lu ci aju incha allah kon loolu nekk base de travail bu am solo ndax dafa mel ni balaa ngaa mën a jàppale ay nit da ngaa war a xam ni ñu toogee kon mel na ni gëstu boobu ñu nar a def ci daara yi incha allah dina doon lu am solo. bu dee beneen tomb bi nga xam ne sëñ Xaadim junj na ko te ma jàpp ne wares na ko tamit dellu siwaat ndax lu am solo la muy ci wàllu wér-gu-yaram ndax ku nekk xam na ñi xam daara xam nañ ni sëriñ daara yi li ñu gën a sonal bokk na ci saytu wér-gu-yaramu dongo yi ndax dongo yi ni ñu bindoo ak ni jamono tëddee seen wér-gu-yaram da leen di sonal ci anam yu baree bari loolu nag am na benn taxawaay bu ñu ci tàmbalee am mooy liñ naan CMU rawatina liñ naan CMU daara ndax ni ngeen ko xamee CMU benn programme la bu état Sénégal taxawal ngir yombal paj mi nga xam ni ku ci bëgg a bokk ci tënk rek da ngay joxe 3500 ci at mi état Sénégal dem ba ci yàgg mu gis ni loolu da koo bëgg a yóbbu ci élèves yi nga xam ne ñu ngi ci école yi mu def ko 1000 francs moom lañ naan CMU élèves ñun nag jot nañ def ay jéego ba loolu ñu nangul élèves yi léegi état Sénégal nangul na ko ndongo daara yi loolu bi ñu ko yëgalee Cheikh Modou Mountakha ci la yëkkati 20 millions def ko ci pajum ndongo daara yi ba fi mu nekk nii loolu mi ngi ci loxo sëriñ daara yi ginnaaw gi it am na ay ñu bëgg lu baax ñu ci dolli 6 millions waa agence bi dolli ci 5000 cartes kon fi may waxee ak yéen nii mënees naa dugal ci CMU 31000 ndongo daara muy fanweeri junneeg lu teg ci ay ndongo daara ci biir Touba mënees na leen dugal ci CMU yombal seen faj nga xam ne bu ñu waroon a fay ñaar téeméer ñaar fukk la ñuy fay kon loolu di lu ama am solo loo xam ni am na loolu it ci day dugg ci liggéey Touba ci kanam bis ni ko tey incha allah mooy kon 31 millions yi nga xam ñi ngi leen di waaj a wutal ay carte ak sax ñeneen ñi ci des ndax bi ma leen di wax xayma bi téeméeri junni ak lu teg ci ay ndongo daara loon kon loolu Touba ca kanam na xam ni kon am na liggéey boo xam ni sumb na ko ci fexe ba ndongo daara yi am li ñu naan CMU waaye duñ ci yam ñu defar leen loo xam ne suivi sanitaire da ciy am ndax bu ñu leen wutalee CMU itam duñu leen bàyyi noonu dañuy topp seen wér-gu-yaram ba incha allah dara du ko mën a gàllankoor kon loolu bokk na ci tomb yi nga xam ni tukkee na ci ndaje moomu. leneen tam lu am solo mooy ci wàllu formation professionnelle ndax am na xalaat yu bari yu fa juddoo waaye benn rek wane na ni liggéey bi tàmbali na mooy am na benn formation boo xam ni ànd nañ ko Touba ca kanam ba fi mu nekk ni ñu koy fas yéenee tàmbali mooy document bi benn formation boo xam mi ngi jëm ci li ñuy wax ñi xam wàllu informatique fibre optique ak ay câble réseau loolu nag dañuy koy former dañ ko def ba ndongo daara yi nga xam jànguñu Touba sax dañ leen ci mën a former ñooñu ànd nañu ak ñoom ànd ak Touba ca kanam ba fi mu nekk nii pare nañu pour former juróomi téeméeri dongo daara ci biir Touba yoo xam ne dañ leen di wutal métier loolu lu ñu am la te incha allah bu fekkee waxtaan nañ ceeg waa Touba ca kanam ak seen comité directeur ba liñ ci war a gëstu yëpp ñu gëstu ko ci
ak ànd koog raabita bi dañoo bëgg a ci 2021 bi incha allah former 500 enfants talibé wala sax ñoo xam ne nekkatuñ ci daara yi génn nañ ci daara yi di wut métier wala amaguñ ko wala sax li sëñ Xaadim junj léegi jamono yi ko seetaan ci internet bi gis nga fi benn reportage boo xam ne dañuy wane ay gone yoo xam ne ñi ngi Touba génn ci daara yi waaye daanaka di xaw a liñ naan taxawaalu nekk ci ay marché yeeg yu mel noonu muy nag lu xaw a doy waar loolu nag Touba ca kanam fas nañ ci yéene am ay taxawaay di proposer ñi nga xam ne ñi ngi ci ay ndaw lañu te amuñu lu ñu def ñu wutal leen ay formation ci dëkk bu sell bii di Touba. kon loolu ay tomb la yoo xam ne sax sëñ Xaadim leeral na ko waaye dama ne rek naa ci dellu si incha allah di rafetlu bu baax a baax journée de réflexion yi ndax ni ma ko waxee woon ci tijji tegi rek xam-xam moom dara mënta taxaw lu dëgër te xam-xam laltaayu ko xam-xam ak jëfee ni ko sëriñ bi jàngalee xil mu wal xamal kon nag ñu ngi sant yàlla bi nga xam ne Touba ca kanam moom fu laal na xam-xam xam na ni lépp lu ñuy def dañ ko war a teg ci xam-xam te loolu incha allah ñu ngi ñaan ñëpp jàpp ci ku nekk rek xam ni mbir yi moom sa mbir bopp la ñaan suñu borom mu def ci tawfeex ñu am ci ngërëmal sëriñ Touba. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat